jeexal te dugguñ ci actualité. muy démb waa ji nga xamante ne ni rey na ñetti doomam. pare moom xaru. nan nga amee yan jàngat nga am ci loolu Pape Ndiaye en tant que homme marié et en tant que père de famille. waaw lu métti la lu métti la ndax man xaj na sax affaire boobu comme ni nga ko waxee ni yàlla moo ne woon tey dinaa ko xool ndax tey ji laa koy soog a gis sax mu nekk affaire bu métti boo xam ne képp kuy doomu aadama boo ko déggee sax rek sa yaram daw surtout maa xale yooyu dem noonu mu nekk lu yéeme mais doomu aadama mujj gu rafet rek moo jara ñaan ndax kooku boo gisee nataal bi mu def ak doomam yi mi ma gisee ne xale yaa ngi sañ sa ba jekk mu leer na kii ku doon toppatoo ay doomam la parce que ñoom ñëpp ay xale yi ñoo ngi sol ay polo moom mu ngi sol casquette polo beneen doomam mu ngi sol polo Ralph Lauren nga gis mu yóbbu leen fu mel ni ban nataal bi ma gis quoi mel ni ñoo ngi woon Maziglan kooku dafa doon moo ngi doon xool ay luy béggal ay doomam kon bu demee ba benn instant mu yemale dund ak dee ba nar a yóbbu ay doomam ko li ñu naan sëb la ko bëtt nga ca biir yàlla nag fa bind ay doomu aadama yoo xam ne dañoo mën a tenir am yoo xam ne ñoo xam ne maanaam buñ gisee lu leen dépassé rek ñoom foofu da ngay gis seen manquement ndax doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne ñu nekk seen wet buñ nekkee toll ci loolu am na ñuy nekk seen wet di leen soulager di leen delloowaat ci yàlla waaye bu fekkee ne da ngaa dëkk foo xam ne ñi nga dëkkal xaj ne boo tollee ci problème duñ la mën a soulager duñ la wax ne muñal yàlla kat ñu muñ la àndal ak di la nettali ay gaa yu baax fi jaaroon suñ borom teg leen nattu ndax dégg naa problème am ak soxnaam la mais bu toogoon ak tey ku jàng mu xamal ko nooyin ak lóot dina mën a muñ lu bëri am na ci ñoo xam ne seen soxna yi ñoo ci yonent yi seen soxna yi dañ leen a sonaloon lool ba yegg ci lool ñu ko doon muñ te ñooñu ay yonent lañ waxuma la ay homme simple nii ay nit mais ay yonent la boo gisee gàll yonent yàlla nooyin gi keroog ba mu cay yéeg di dem soxnaam ak doomam demunu yàlla dana ko ñuy bokk ñu say njaboot ku nekk xam na Lóot jabaram moo daan indi góor jigéen ci biir kër ga ak yeneen ak yeneen te ñooñu ay at lañ dund loolu mais ñooñu li tax ñu mënoon a dund loolu tamit ñooñu xaj na yàlla may na leen benn capacité boo xam ne dinañ ko mën a dund mais bu fekkee ne problème daf la dal suñ borom dafa wàcc ay yonent yàlla wàcc ay références yoo xam ne ñoom ngay jël exemple. communication boobu amatu na. waaw mais bu ñun ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu war a xamal suñu diine ñoo ñu war a gindi ci lu bare bare ci sa communication boobu du moo manqué moo tax. waaw communication boobu manqué na trop ndax yaakaar naa ne tey fi mu toll nii loo tax ñu ne xarit bu baax am solo nit ku baax nga xaritoog moom baax na parce que boo bëggee dugg ci giraawaal yi boo waxtaanee ak moom mu delloo si la moo tax ñu ne la tànnal say xarit mais bu fekkee ne yow boo amee problème ki ngay dem di ko laaj solution xel ma soriwut la comme la ndongoloo wayoon ne sama baay ne na booy diisoo borom xel mu gudd te rafet bul di diisoo borom xel mu gàtt te ñaaw da lay dugal mais garab bu la sutul du la meykar da ngay wut xarit boo xam ne leer na maanaam situation bu ñëw boo waxtaanee moom mu wax la wan la noo xam ne noonu nga cay génne moo tax farata la ci di wut ay xarit yoo xam ne dañ la sut xam-xam ñu lay dimbale situation boo toll dinañ la mën a wan na ngay def ba génn ci la tax nag mu def noonu rey xale yaag yooyu moom dafa nekk ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko lijjanti mais saa si daal mitti na kenn rafetlu ko mitti na rafetlu kenn mënu ko rafetlu parce que dafa ñàng ci liñ mën a gis ci saayir la xew nag moo rey loolu nit mënu ko wax parce que fekke woon xamuñu lam jotoog soxnaam tamit xamuñu mais nag ñuy ñaan suñu borom mu dimbalee couple yi ba yàlla wàcce ci couple yi góor ak jigéen dañoo war a ànd mu neex leen mu naqari leen jigéen bi dafa am lu ko war góor bi am lu ko war jigéen dafa war a sëy ngir ëllëg mu am àjjana yaa ngi dégg góor dafa war a takk soxna ngir ëllëg moo am àjjana
mais bu fekkee na nga bëgg a am soxna ngir plaisir kese àdduna ah bu boobaa rayante day gaaw bu fekkee da ngay bëgg a wut jëkkër ah pour am kese boo demee ba sa jëkkër amatul di nga ko sarse tapas kon nañ leen delloo si xel yi ñun du koo ci wax mu ne la maam Alaaji Maalik koo wax mu ne la maam Baye Niass koo wax mu ne la Serigne Touba Serigne Touba du ay photo yu rëy maam Alaaji Maalik du dem tuwaan raay affaire yi ñibbisi maam Baye Niass du dem Kaolack dugg ci jumaa ji génn waat maam Baye Niass jikko la soxna jaare jikko la Serigne Touba jikko la kon ñooñu ku leen bëgg a am ñu nekk say sëriñ laa wax mën nga leen sëriñoo waaye pour ñu def la taalibe ba bu ëllëgee fañ nekkoon nga nekk fa seen jikko rek la mën a fa dugg seen mot de passe mooy jikko pour nga mën a jaar foofu bu keroog boo ñëwee ci buntu ba boo fa indee jesneer doo dugg boo indee make-up doo dugg boo indee marakis yu bees doo dugg boo indee 4x4 doo dugg xam nga loo indi pour dugg fañ nekk jikko ju rafet kon nañ ci veiller bu baax a baax jamono ji ne comme ni nga ko waxee rek jamono ji yàqu na ba nit ñi talatuñ affaire yu jikko waaw macha allah waaw xam naa dafa mel ni Fallou daf la indil kii bi pour nga wan fan si fa nga nekkoon ba tey yaa nga fa waaw mais sëñ Fallou am sëñ Fallou moom nag sëñ Fallou da ngaa baax rek ndax sëñ Fallou bi moom dafa sikk bam sëñ Fallou bi woyoon naa turandoom lakkal faddilu ya muxtaar sëñ Fallou moom laa woyoon ca àlleen ma may ko fon bi te yët ma pilim ak lankar ndax Bamba guróom ko du sànkar Sénégal tey ma bàkk mbër dugg seen biiri kër laal seen reeni xol seen xel yi moo ko dalal te seen xol yi moo ko defal ana soppey bàyyi mbeen sëñ Fallou ñu ngi ci studio bi am na lu war a génneel fan si da ngaa yàkkamti rek di ma jox cool mi daana wax na Pape cool bi nañ ko xaar ba album ni génn dama ne woon Pape mereti ne te saa yu meree coolam wajib non tëjee ko ah tëjee ko rek waaw cool mi da waxoon naa sama gars yi ne leen kii sama moyen de communication la waaw outil de communication la rek mag ñi moom lañ ko daan def bu ñu waree communiquer ne nii déglu leen jàmm la fait attention la population pour ñu xam ne am na luy ñëw kii nag moom laa ko def même lu ma mënoon da moo demoon ba dëkk arabu saoudite bu ma demoon ba doon wàllew bu ma doonoon demoon ba doon xut bu samaan sax mënumaa fàtte lii